bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i su'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew di leerloo leer ak jamono muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a yell tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu digle lu baax tere lu bon jiitu ca ña ngi koy digal ca ndigle ga lu bon la nga buddeeku ca bu la ca kenn gis su boobaa li ngay digle ci lay door a am ak jeexital waaye di digle lu baax foo toll leen julli fonk leen jàkka fonk leen seen waajur yi te yaay ki gën a dëngee sa waajur jàkka ji ngay xootee kenn du fa dajeeg yow kenn du la fa gis ba buñ ne woon jàkka ja daanu na ca waa quartier ba ña ca doon julli kuy sa xarit bu ko neexee mën naa gëñ ne sama waaja de deewut ca deelewut ca te jamono ji am nay kilifa yoo xam ne bu jàkka lakkoon mbaa jàkka daanu man ngaa waat ne ñoom duñ ca dee te kenn gënu leen a rëy làmmeñ tey ci pénc mi su boobaa sa digle gaag sa tere ga du am jeexital. yonent bi nee na ak wàññeeku gi njëkk a tàbbi ci banu Israël mi ngi amee ci da nga daan gis góor gu daan def lu bon nit taxaw ne ko ragalal yàlla te nga ba ko mu jigi ca ëllëg sa kooka defaat lu bon ka ko doon tere du ko tere waaye day lekkandoor ak moom di naanandoor ak moom di toog ak moom ba loola xewee rek ci la yàlla sadd ki seen xol ya ak lëndëm rëbbu leen ñu mujj alku moo tax mu ne inna awwala ma daqala naqsu ala bani israila kaana rajulu yalqa rajula fa yaqulu ya haadha ittaqillaha wa da ma tasna'u fa innahu la yaxilu laka summa yalqaahu min algadi fala yamna'uhu dhalika an yakuna akilahu wa sharibahu wa qa'idahu falamma fa'alu dhalika daraba allahu quluba ba'dihim bi ba'din moom la alquran lu'ina alladhina kafaru min bani israila ala lisani daawuda wa isa bni maryama dhalika bima asaw wa kaanu ya'taduna lu tax mu ne kaanu laa yatanahawna an munkarin fa'aluhu la bi'sa ma kaanu yaf'aluna tara kathiran minhum yaqawna alladhina kafaru bi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum ba ca laaya ja ba ca fasiquuna ja boo demee fekk ko ca aaya 71 ba ca wala aaya 81 fa nga koy fekk gannaaw 78 ba ca 81 aayaat yi ma jàngal boo demee da nga ko ca fekk kon laay biire mënta ñàkk di digal nit ñi lu baax te jiitu ca di tere nit ñi lu bon te kenn du la ca gis boo ko dul def di kilifa li daloon Jibril ba mu tawatee yàlla ab dëkk bu mën a mooy yàlla lool yàlla ne ko yëg naa ko demal nga xalak leen mu ne ko mais xam na ku baax ku fa nekk ku la wéetal mu ne ko tàmbaleexal ci moom ndax mi ngi yëg lu bon lu ñuy def sama pénc mi te naqarlu hut ko waxoon naa la asxaabu ayla niti daawuda ya ba ñuy rëbbu samdeeg ña leen terewutoon ak fuñ mujj kon amul kenn ku gën a rafet métier kuy xoote jëme ci diine yàlla ji
di digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon moom la alquran wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimina Fusilat aya 33 boo demee da nga ko ca fekk digle lu baax nag ak tere lu bon balaa am ak jeexital da ngay jikkoo fukki jikko ak benn bi ci njëkk li ngay digle bul ca wut ku la tagg bul ca ragal ku la ŋàññi def ko rek ngir sellal sa jaam ak sellal sa jaamu ci yàlla kon la ko war a njëkk a gën a lal mooy al ixlaasu waaye su fekkee sa waaraate gile yaa ngi ca jublu ñu naan diwa mën a waaraate diwa xereñe diwa xam na muy dugalee aaya ak nam cay génnee foo dem ñu ne sëñ bi toj na fi xam nga ne sëñ buy toj de wax dëgg yàlla man de sëriñ bi tabax ma ko gënal waaye léegi jamono ji loo wax koo gis sax bu ñàkkoon xorom mi ngi jéem a xam xorom rawatina suñ mbokki gàmmukat yi ba ca xëpp reeloo nit ñi rek nga bàyyi ko ca gàmmu ga ba ñisee looy wax mu ne billaahi sëriñ bi moo xoromu toj na fa xam nga ne loola musiba la mënoo faa jëlee dara loo mën a jëriñoo waaye la jaadu woon mooy ne sëriñ bi kay waaraatem wa man de demoon naa ba mel na ni suuf xattanu tut ma baa bi ma toog sax yëgatuma sama bopp loola mooy jeexital ak waaraate waaye léegi li ci ëpp comédie rek léeb rek reeloo nit ñi rek naxa nit ñi ba la nekk seen poos nga dugal ko ci sa poos bi rek nangam ak nangam wax a wax ba ca kanam nga ne yëkkati leen seen loxo yi ku bëgg sëñ diw nga yëkkati loxom fekk yow ma koy wax sax bëggoo ko ngaa bëgg la ca poosu ña sopp sëñ diw mooma rek maanaam ngaa sopp la ca poosu ña sopp sëriñ boobu ngay woone ku ko sopp na nga yëkkati sa loxo yëkkati soppam sëriñ ak yëkkati loxo da koo firndeel ku sopp sa yaay yëkkati sa loxo kuy aawa jugal taxaw ci waaraate xam nga loolu ëpp na nga bàyyee ko fa ñu lay jay yàkkamti nañ dëgër kii kay boo mënuñ koo ñàkk a jël sëñ bi dafa xoromu kenn mënta nelaw ree rek yow da ngaa war a ñëw sippil nit ñi seen bàkkaar yi waaye da ngaa mujj ñëw gën leen a sëfal seeni bàkkaar dem géewab gàmmu wala géewab conférence boo xam ne mënoo koo séparé géewab ndaga fekki maa nga ca taaxuraan yaa nga ca ku ne ngay jug di lagg ku ne ngay jug di pàkkar ñi ku ne ngay wax yoo xam ne ala kulli xaal kenn xamut lan la te yaa ngi koy askane ki nit ku baax foo ko teg yooyu yëpp ñoo ko fi indi waaye mag ñi indi wuñ ko fi woon kon nañuy wax nit ñi yàlla buñ ci seet luñ ñu jox buñ ci seet ku ñu tagg buñ ci seet ku ñu xas buñ ci seet ku ñu jooyloo buñ ci seet ku ñu reeloo waaye foo forewul lépp ci théâtre rek indi ko ca waxtaan wa bëgg ko nit ña ree jàpp ne yow ku xorom nga ku xereña nga loola ixlaas amul ca wenn yoon te jaamu gune bu xamul ixlaas yàqu wallahi jaamu gune ixlaas rek moo koy dalal wa ma umiru ila li yacbudullaha muxlisina lahu diina hunafaa fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbi ahada la yàlla wax moo tax yonentu bi ne yowmal qiyaam te yàlla njëkk a atte mooy ki dee ci xare yàlla dana ko woo mu ñëw yow ci loo newoon mu ne xare ci sa toolu lislaam bi ba dee lu taxoon mu ne ko ngir yow mu ne ko da ngay kàcc da nga bëggoon a wane ne yow jàmbaar nga wane nga ko wax nañ ko jeex na amatoo dara safara nga jëm yonentu bee ko wax inna awala nnaasi yuqdaa yowma alqiyamati alayhi rajulun istushhida fa utiya bihi fa arrafahu niamahu fa arafaha qaala fama amilta fiiha qaala qaataltu fiika hatta stushhidtu qaala kazabta walakinnaka qaatalta li an yuqaala jari'un faqad qiila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnaar yonent bi ko wax ka ñuy njëkk a àtte mooy kii ne dafa dee ci xare yàlla wan koy xéewalam bam wan ko loo ca def mu ne xareel la ci rek ba dee mu ne ko da ngay kàcc yow daal da ngaa bëggoon ñu ne jàmbaar nga wax nañ ko ñeme nga wax nañ ko jeex na
yàlla ne diril leen ma xar-xaramam ba yóbbu ko safara. kon bëri na ku dee ci xare fekk deewut ci xare fa dee ci bakkanam. kum ca teeg waaraatekat yi jànkati alquran yi déglu la mu wax mu ne wa rajulun taallama al ilma wa allamahu wa qara alqurana fa utiya bi fa arrafahu niamahu fa arafaha fa qaala fa ma amilta fiha qaala taallamtu al ilma wa allamtuhu wa qaratu fika alqurana qaala kasabta walakinaka taallamta al ilma li yuqaala aalimun wa qarata alqurana li yuqaala huwa qaari'un faqad qiila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi xatta ulqiya fi nnaar. mu ne ku ñaareel ki yàlla njëkk a xatte ku ñaareel ki ca tegu mooy jàngkatab alquran ak ku doon jàngale alquran. yàlla dana ko teewal wan koy xéewalam bam nangu ko mu ne ko xéewal yu rëy yii ma may la tabaxal nañ la daara daanañ la may ceeb daanañ la joxe enveloppe koo mos a fekk mu teral la koo mos a dajeeg mu summi ay daalam jox la ñaari loxo koo mos a dajeeg mu teral la ku dajeeg yow teral la ku la fekk si teral la fu nit ñi toog ñu ngi lay xupp kenn bëggul nga tàng dëkk boo wàcc ñu soppi seen ñam ya soppi seen lal ya soppi seen darab ya buñ taanu togg yàpp sax dañ ko togg ngir yow waaye xéewal yi ma defal la loo ma ca defal mu ne ko xanaa jàngale ci sa téere bi ak jàng ko rek mu ne ko bi nga koy jàngale kat dañ caa jublu woon ñu ne yow ku mën alquran nga ku neex baat nga ba nga koy jàng tamit loolu nga ca jublu wax nañ ko jeex na biril leen ma ko yóbbu safara. est-ce que moo tax nañ ciy bàyyi xel bëri na luñ askanee yàlla jëf ju toll nit ton fekk yàlla amul ca liibar billaahi maa la ko wax. yàlla ne ko da nga koo doon def rek bëgg ñu ne borom xam-xam nga wax nañ ko jeex na biril leen ma ko yóbbu safara. ku ñetteel ki mu ne mooy ki yàlla yaatal wërsëgam jox ko xeeti xalal yëpp muy joxe rek gars yi naan aka baax aka tabe pourtant moo ngi tabaxal suñ jumaa ji moo ngi jëndal ay rajo pourtant moo ngi indil solaire bi pourtant moo fi indi yoon yi moo fi indi hôpital yi nangam ak nangam yàlla wan koy xéewalam ba mu xam ko loo ma ca defal mu wax ko lii mu ne ko da ngaa bëggoon ñu ne ko tabe nga wax nañ ko jeex na safara nga jëm moo tax mu ne wa rajulun wasaa allahu alayhi wa aataahu min asnaafi almaali kullihi fa utiya bihi fa arrafahu niamahu fa arafaha qaala fa ma amilta fiha qaala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka qaala kasabta walakinnaka faalta li yuqaala huwa jawaadun faqad qila summa umira bihi fa suxiba ala wajhihi summa ulqiya fi nnaari. lii hadis la muslim moo ko andi demal nga seeti ko ca kitaabul imarati mooy buntu booba ca safha 1905 boo demee da nga ko ca fekk. Tirmisi yi andi na ko ci buntab dëddu àdduna da nga ko fekk ca 2382 Nasaa yi andi na ko ca buntab jihaad yaa ngi koy fekk ca buntab 3137 Imaam Ahmad andi na ko moom tamit yaa ngi koy fekk ci 8707 boo demee fekk ko ca. kon mbir yaa ngóog def yomb na waaye def te yàlla tax moo jafe def te yàlla tax yàlla rekk ko mën a xatte bëri na lu nit ñi atte ne def nga ko te fekk yàlla tax waaye yàlla mooma nga jëf moom xam na ne taxut bëri na ay galgal yoo ca roof waaye galgal yooya yàlla nga koy dindi yowmal qiyaam balaa nit ñi lay jay rek bëri na koy jay naan aka baax yàlla ne aka bon bëri na koy jay naan aka tabe yàlla ne aka nay bëri na koy jay naan aka xam yàlla ne aka réer bëri na koy jay ne aka sell yàlla ne aka naafiq nit ñi tàggal la jox la garaat taxul laa am garaat dëgg kenn koy joxe te mooy yàlla. ñun ñii ñëpp ñu ngi liggéey ka ñuy liggéeyal ne mekk keroog ba mu ñuy jox suñ not ya nag foofa la bàkk door di jotee foofa la bàkk sa mbër mi door di jotee. waaye bëri na koo foogal fekk fa nga ko foog nekku fa de bëri na loo foog fekk xamul de tekkiwu ne nit ñi fañ la teg fa nga ne fa la yàlla teg rek fa nga nekk lu ci bëri tey ñu koy waxi caaxaan rek la yonentu wax na ko bëri na xabru bu ñuy siyaare borom a nga safara loolu nag jar na baxi xel dafa bëgg a wane ne ni ngeen yaakaare ni na mbir mi yombee wut ko mbir mi yombul de xalaaxira ay mbiram ku la ko yombaloo xeeñ na la ko maa la ko wax ku la ko yombaloo xeeñ na la ko kon yoonu yàlla wile ku ca bëgg a xoote sa première ba mooy sellal
ibnu Ataayillah Askandari dafa wax ne jëf yëpp ay jëmm lañ waaye rooxu gay dundal jëf ja mooy sellal lu sellal génn mu yàqu yàlla nag li jëf yi rëy rëy soxlawut ca tus lu dul sellal ga sell ga nag mooy loo def te yàlla rekk tax nga def ko loo def te yàlla tax nag seetoo ci ku la tagg seetoo ci ku la xas bu la nit ñëpp xëyoon di la tagg sax dañ lay déranger am na koo xam ne boo koy tagg rek yaa ngi koy xasal nu ne dana ko toogee nu ne dana ko gëmmee dana ko sëggee ndax dafa rus da ngaa xam ci moom lu baax ba di ko tagg moom mu xam ci boppam lu bon loo xam ne boo ko xamoon doo ko tagg te nit ku ne loo ko xam-xam mu gën a xam boppam balil insaanu ala nafsihi basira moo tax kon te ku ne géwéla log yi di la tagg fu ñu la dëkkale fa nga dëkk ñi ci ëpp jay rek ak wut dépense ngay jugari rëyali dara di xoddarti koog defaraat sa kaala geeg foo ne yaa ngi ci dara fekk nekkoo ci tus bala nga koo xam nga dee dugg ci sa biir bàmmeel ngay door a xam yaay kan moo tax yonent bi ne yéen ñëpp ay nelaw ku dee xeewu buñ dee la ñuy door a xeewu nañ ci baxi xel mu ne ñaareel ba booy xoote sa xoote yi da nga koo war a teg ci xam-xam ba nag mooy xam-xamu alquran ak sunna waaye woon nit ñi ci ay xuraafaat li ngay xoote lu muy xumb munuñ koo teg ci alquran munuñ koo teg ci sunna niti caaxaan ya topp la ca riir ma rëy mbooloo ma bëri nit ñay daanu nga foo ne yaa ngi ci dara billaahi boo deexee yaa ngi la topp man ci ngay door a xam ne nekkoo ci dara moo tax alquran ne qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basiratin ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana min al musrikina seeti ko ca yusufa aya 108 loolu la yàlla bëgg yoon wu leer naññi wii ci laay wootewuma ci ñall ma teg ko ci xam-xam bu wér ak képp ku ma topp ci laa teg ca ku ma topp maa ngi seede ne bokkuma ca bokkaalekat ya seeti ko ca yusufa ñaareel ba yàlla ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jadilhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lamu man dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadina seeti ko ca naxli aaya 125 ca nga koy fekk kon gannaaw bi nga sellalee xoote gi ñaareel bi na xoote gi teguhu na ko alquran dalal na ko sunna lal sa xoote bi yépp nga teg ko ci alquran ak sunna xamul dara luñ la mën a jamee amul lenn loo wax luñ mënta fekk ci alquran xamul lenn loo maanaam looy digle mbaa nga koy tere luñ mënta fekk ci sunna xamut xoote booba la yàlla soxla waaye xoote bu rii rek te ñun Sénégalais yi li Cheikh Anta daan wax yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla na ko yàlla yokk leer ku baax la woon Cheikh Anta Diop mu ne Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxut sax tas seen yaakaar moo tax booy woote di naxe ci ngay ëpp mbooloo maa la ko wax nit ñi bëgguñ lu yomb nit ñi lu yomb rek lañ bëgg waaye boo leen wooyee ci lu yombut ñu war la gannaaw kenn mënu ci dara dañoo bëgg ku leen nax ba boo leen naxut tas seen yaakaar waaye boo leen naxee rek ñu nangu laa topp nga leen di dig loo xam ne kàccee du feeñee fii àllaaxira lay feeñee bu ca feeñee nag nga ne maa naa du musriq boo mën naa musriq ya mënu leen maa xeet la mënu naa ne xeet la Iblis waxoon nga wax ko rek mu jeex kon nag naxoo mbaay nga kàccal leen fii ñi lay gëm di daadu waaye bala ñoo xam nag da nga doon kàcc àllaaxira lañ ko doon door a xamee su ko defee nag léegi nag nga ne ñum yàlla gotti la toroxal la ba nga gën a torox cuuju ganaar bu tawte mu rëcc la ci kanam sa mbooloo toroxal la fa door laa boole ñoom dugal safara yàlla na yàlla musal mu ci kon lu jar a baxi xel la xoote lu jar a baxi xel la mag ñi musuñ koo ñemee Seex na Tijaani ku ko mos a wuy si mu ne kulluna naxtaaju ilallah bu ñetteel ba booy xootee day fekk li ngay wax nga di ko jëfee ci lay xamee jeexital waaye waaraate bëgg rey nit ñi tànkal leen li ngay wax jëfoo ca dara li ngay tere bàyyiwoo ca dara ci njaaloo nga dëkk ci naan sàngara nga dëkk ci fen nga dëkk ci jëw nga dëkk ci xas nga dëkk ci lekk xalli jàmbur yi lekk ñàkk jàmbur yi ci ngay nekk ku la wane woon ci télé bi
ala kulli haal ne yéen ñi ko xameel xaq ñëw leen ubbi lii ji kenn mënta wax ci yow lu rafet lépp luñ xam ci yow nit ku bon nga waaye su boobaa yaay kilifa ak sondeel de ma ngay niital nit ñi waaye ma ngay lakk boppam moo tax shaa'ir ba ne mawaa'isul waa'ifi lan tuqbala xataa yu'iha nafsuhu awwala yaa qawmi man azlama min waa'ifin qad qaala fa maa qaalahu fil mala azhara bayna annaasi ihsaanahu wa baarasa arrahmaana lama xala iskay mu ne waaraateeg aji waare ji déefut ko nangu bata mu njëkk a waar bakkanam ba pare door a waar nit ñi waaye fu mu dañoo bëri ñuy waaraate ñu waaruwut yow muy waaraate boo waaruwut ka ngay waar nu muy waaroo bu sotti mu ne xamul benn ku dàq tooñ waaraatekat boo xam ne la muy jëf dafa wuuteeg la muy wax feeñalal leen nit ñi ak mbaax waaye fekk ma ngay léewoog yàlla ci xare ngir bon ku mel noona waaraateem du jariñ dafay dugg ci li alquran ne atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba afala taqiluna seeti ko ca baqara aya 44 kon nag ku ragal yàlla warul digle ragal yàlla wa gayru taqiyin yamuru nnaasa bittuqaa tabibun yudaawi nnaasa wa huwa saqimu ku ragalut yàlla bul digal nit ñi ragal yàlla médecin bu feebar la war a faju ne day faje du sotti yaa ayuha rajulu almuallimu gayrahu halla li nafsika kaana za taalimi yow mi jug na damaa bëgg a jàngal nit ñi bala ngaa jàngal nit ñi te ngaa njëkkee ci sa bopp noonu la koy waxee ba waye jeex lu bëree bëri la moo tax yonent bi dafa daan wax ne guddi gi ñu ma rañaane romb naa aw nit ñi ngay dagg seen tuñ ya ci ay siisooy safara ma laaj Jibril ne ko waaw ñii nag mu ne ma ñoo doon waaraate kat ya sa xeet wi ñi fi nekkoon topp rajo yi topp maanaam rajo yi di rajaxe rek topp télévision yi bëgg a feeñ rek topp réseaux sociaux yi topp géew yi fu mbooloo gën a xumbee nga sol dara joo xam ne kenn xamut la muy niru mel ni buur nga jëng ca kanam di wax nit ñi loo xam ne dafoo ca tus ñooñu nag leen yàlla naree mbugalee ëllëg moom la lay wan bu yowmal qiyaamee dañ leen di dugal safara jël ay siso di dagg seen tuñ yi moo tax yonent bee waxal boppam du waxi kenn marartu laylata usriya bi ala qawmin tuqradu sifaahuhum bi maqaarida min naarin qaala qultu man haulaay qaalu xutabaau min ahli dunya kaanu ya'muruna annaasa bil birri wa yansawna anfusahum wa hum yatluna alkitaaba afala yaqiluna seetil xadis bi imaam Ahmad Tabaraaniyu demal nga seeti ko ca mu'jamu saxiir ak mu'jamul awsat boo demee da nga ko ca fekk kon kooku mooy melow ñetteel wi mooy li ngay digle na fekk nga jëfee ko la ngay tere na fekk nga bàyyi ko ci lay amee jeexital yàlla ko xam fulla la li ngay digle boo ko dul def mënoo fexe ba yàlla def la ko ñu ngi koy digal li ngay tere boo ko bàyyiwut mënoo fexe ba yàlla tere ko ñu ngi koy tereloo da nga koy njëkkee ci sa boppam door a xam jeexital waaye tamit ñeenteel ba ab waaraatekat di jàngalekatu diine dafa war a lewet dafa war a yaatu dënn waaye ku sa xol bi bon mënoo jàngale diine moom la alquran ne fi qulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan kooku man ta jàngale diine alquran waxaat na ko fala taxda'na bil qawli fa yatma alladi fi qalbihi maradun feebar boobu di feebaru xol bu nekkee ci sa xol bi yow ci sa bopp mënoo jàngale diine moo taxoon Sufyaanu Suuriyu dafa ne dama tawatoon feebaru sori yàlla benn góor a ñëw ci Sufyaanu Suuriyu ne ko dama lay tawat feebaru sori yàlla ma bëgg nag mu melal ko loo xam ne dana mën a saafara ala kulli haal xeeti jàngoro ju nekk ci moom xoolal li ko Sufyaanu Suuriyu wax dafa ne ko demal nga futi reeni sellal boole ko xobi muñ dëbbee ko gën a toroxlu nga boole ko ci ndabal ragal yàlla sotti ca ndoxam ragal yàlla taxalee ko safaraaw njàqare
xéexée bam ko melalee ba pare waaja daanu xëm bam ca bàyyee ko rek la mel na mu war a mel mu ne bu paree nga jottandikoo ko ténqal dëggu naanee ko kaasab jéggalu yàlla galaxndikoo ko maanaam galaxndikoo sàmmuhu waaye tamit nga sori sa bakkan waris xiir ak xememtéef soo ko defee jàngoroy xiir ji nga wax muy sori yàlla gi dana mujj saafarawu waaja daanu keroog la wér. xam ngeen ne bii médicament amul ci pharmacie yi ñuy jaay médicament bii tamit bëri na sëriñ buñ topp tax amul médicament bii gaa yu baax ya nag médicament bii lañ amee woon moo tax ña feebaroon ñëwoon ci ñoom ala kulli haal wér. am na ci suñ mag ñoo xam ne ñi leen doon fréquenté dañ leen a fekkoon ñii naan sàngara mag ñi soppi kaasu sàngara ya kaasu leer dañ leen daan fekk ñii ku man sa morom duma ñi soppi leen ci ku man sa morom dimbale ko dañ leen daan fekkoon ci ku man sa morom xotti suturaam ñu yóbbu leen ci suturaal leen kon lii ku mel nii moo mën a defar nit wilaaya boo ko amul lu coow li bëri bëri mënoo defar kenn wax ju bëri rek mënoo defar kenn hitte mooy dagale nit ku la hëpp hitte hëpp la nit mën leen a dagale xam-xam mooy téye nit wilaaya mooy defar nit boo xamee hittey kese mën ngaa dagale lu bëri ci nit waaye boo yoree xam-xam ab kese mën ngaa téye nit ñi nax leen ba téye leen ci sa xam-xam waaye kenn du defaru boo yoree wilaaya nag ci nga leen door a mën a defar wilaaya rek mënoo defar nit waaye boo toppee ko dul borom wilaaya fa nga xamoon daaw ngay xem ren da ngay yëg sa damaa gën a gotteeku ni ma ñemee yàlla bi ma roofoogut ak kii ni ma ñemee yàlla léegi ñemewuma ko woon yàlla maa la ko wax ñett yi rek a fi ne xitte xam-xam wilaaya xitte dagale nit la man xam-xam téye nit la man boo kàccooree nax ca nit ña ba xeew leen waaye tamit wilaaya lim man mooy defar nit moo tax nañu topp borom wilaaya yi boo toppee borom wilaaya rek mu defar la waaye boo toppee ko xamul wilaaya mu yàq la maa la ko wax. juróomeel ba yow miy xoote jëm ci diine da ngaa war a muñ da ngaa war a nekk muñ kat nit ñi kat buñ la toppee lu ñu xam ci njëriñ indil la ko waaye lu ñu xam ci lor sëf la ko moo tax yàlla na yaa ayyuhal muddassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastakfir luñ ca tegu wa li rabbika fasbir waxaat ko ne ko fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli moo tax mbir yëpp ci muñ la ne sëriñ bu la dàq muñ ëpp la résultat waaye man daal sëriñ laa boo xam ne damay xenu njëriñ yi waaye du ma xenu lor yi man da nekk de dana xam ci sa mbooloo mi ñu la saaga nga muñ ko dana xam ni sa mbooloo mi ñu lay sàcc nga muñ ko ba mel ni sëriñ Abdul Xasis ba ko waajay sàcc ndeysaanam mu yëg ne waajante poos ba mu delloowaat buntu bi nànk bàyyi ba waaj a pare ba dem mu door a xubbi buntu ba bañ koo bett bañ ko laajee mu ne maa ko def maa ko waroon a jox avant mu koy soxla joxuma ko ba mu ñëw far di ko jël sil boppam moom tooñul ma man maa ko tooñ loolu mooy nitu yàlla pire loolu mooy nitu yàlla waaye nag sàcc bi sàcc na ma yooxu ko yow sëriñ ba yaa njëkk a yooxu dóor leen mu dee doo sëriñ dafay nangu ñu nax ko mu xam ne ña ngi koy nax mu bàyyi ca nax ya waaye nekku ne ku ma nax ma weer la soo ko defee du sotti kon da ngay muñ ci la lépp nekk moo tax Aysatu mu ne yonentooy wax laqad laqiitu min qawmika maa laqiitu wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yawma al-aqabati id aradtu nafsi ala ibni abdi yaa liila ibni abdi kulaalin falam yujibni ila ma aradtu fantalaqtu wa ana mahmumun ala wajhi falam astafiq illa wa ana bi qarni saalibi fa rafactu rasi fa ida ana bi sahabatin qad adallatni fa nasartu fa ida fiha jibrilu fa naadaani xadis bu gudd la yonent bi dafa taxawal Aysa ne ko dajay naag sa nit ñi coono métit woo xam ne waaye benn rawut ca keroog ba Xadijatu génnee àdduna Abu Taalib génn àdduna ci même xat ci même weer ci même semaine ñetti fan lañ rawantee may dem di seeti samay nijaay ca Taifa
fekk fa ñett ñoo xam ne matuñ kilifa Mas'ud Abdu Yalil ak Habib kii ne ma yow ku la yónni ma ne ko yàlla mu ne kon dana la neex foofu la xem ak man kii ne ma ku la yónni ma ne ko yàlla mu ne ko man mënumaa wax ak yow ndax ndawal yàlla rëy na ba mënumaa wax ak moom ñaara mën a xam benn nga wax dëgg boo waxee dëgg ndawal yàlla nga kon yow man xëpp nga ma mënumaa wax ak yow boo waxul dëgg ku dul wax dëgg mënumaa wax ak moom keneen ki ne ma ku la yónni ma ne ko yàlla mu ne yàlla ñàkk kum yónni ni mbindee fi xem tànn lu dul ab jirim ak baayo ñaari weer sa biiru yaay sa baay génn àdduna juróom benni xat sa yaay génn àdduna juróom ñetti xat sa maam Abdul Mutalib génn àdduna nga xam juróom fukki xat yu manqué yi weer Abu Taalib mi bokk ak sa yaay sa baay ndey ak baay génn àdduna yow ku la fat léegi tey mu génn àdduna xirital xale yu ñu yaruñ ña ak maanaam jigéen ñu xamut kilifa ña ak mag ñu jëmut fenn ña ñu koy sànni xeer ba mujj xaañ Sayd ibnu Xaarisata mi àndoon ak moom coono bu ma daj foofa yonentu nee na mosuma koo daj fenn ñu koy sànni xeer ba mu xaw a mel ni ku xëm mu ne ximmalikuuma lu ma ñëw ci xarnu saalib ma gis aw niir ndika Jibril la ca ne mu xooma ne ma sa borom nee na yëg na coono bi ñu la dal mu ne boo bëggee ma boole ñaari doj yi këpp ko ci kaw dëkk bi ñoom ñëpp ñu dee mu ne ko non na leen bàyyi ñoom buñ ma gëmut ragal naa dana génnee ci seen digg yi ñu ma gëm te su boobaa diina ji yokk loolu moo ma gënal yonent too xam yaakaar moo tax maanaam mujj ne ko demal soxlawuma ku leen bugal jéggal naa leen boo demee Cheikh al Islam dafa daan wax ne jéggal na leen jéggalul leen layal leen ndax jéggal na leen ne topp leen dara jéggalul na leen yàlla ne allahumma ixfir lahum layal na leen ne fa innahum laa ya'lamuuna dañoo xamul rek moo tax ñu may def lii kon ñoom bu ma ñàkkee ci ñoom yaakaar ñàkkuma yaakaar ci ñuy war a génnee ci ñoom kenn du yonantu beeg mbaax wutee naag noox mi ne woon rabbi laa tasar ala al ardi min al kaafirina dayaaran wutee naag yonantu yàlla Muusaa mi ne woon rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim falaa yuminu xatta yaraw azaban nadim wallaay wutee naag yonantu yàlla Ibrahima ne fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asaani fa innaka gafur rahim kon demeet kenn du yonantu bi ci xanu yaakaar su ko defee nag mu jéggal leen moom la maam Alaaji Malik ne lawla nabiyu rasulullahi laxturimu bi laxsa bayni walakin man na min karami kenn du mag ji kon gis nga ko kon boo nekkee woote kat foog ngay muñ ku dul muñ du mujjee dara ci lu baax waaye foog nga muñ yonentu baa ngoog moo dàq muñ ñëpp wax naa la ca xisas yooyu waaye tamit moom la alquran ne ko wa amur bil maarufi wa nahy anil munkari loolu la ko yàlla wax juróom-benneel ba tamit foog nga nekk jàmbaar nit ñi ku leen bëgg a woo nekk tàppet buñ la xuppee nga daw kenn du la fa fekk buñ lay wuy si fuñ lay fekk ab tàppet ku koy wuy ji bala ngaa dem fekk ñu daw bu la gaa yi yuuxoo nga baxee li nga nekkoon daw du sotti waaye juróom-ñaareel ba fokk nga nekk ku fegu nit ñi bu mënuñoo topp ku leen gënut mënuñoo topp ku leen tenewut waaye yow yaa ngi bëgg a woon nit ñi ci mbaax te yaa leen gën a bon ku la gis mën laa dàqee jabari jàmbur nga wane ay doomi ëmbal yu dul jeex ñu mën koo wane firndeel ko koo mën a xool ci lislaam koo bëgg a woo ñu ne bu ñu fontoo xam nga sa bopp nga ne mekk juróom-ñetteel ba tamit da ngaa war a doylu ku bëggee mënta xoo kenn ndax bu la gaa yi ngeree xëpp la xalal ji rek nga mujj tàqalikoog sa sago ku ca takkab seen nuyu la doo ko wax dëgg ku takkab lam doo ko wax dëgg kuy fecc doo ko wax dëgg ku way sa maam doo ko waxati dëgg yàlla bu mu indi àddiya buy góor guy xeesal doo ko wax dëgg ndax da ngaa doylu hut waaye boo doylu xoon ne li ma xam yàllaa ma ko jox moo ma ko mën a xeñ ku nekkul ci dëgg nga wax ko dëgg noonu la yonent bi meloon juróom-ñeenteel ba da ngaa war a nekk kuy dëgërloo yàlla as-siqatu billah bul sukkandiku ci kenn ku dul yàlla koo sukkandiku ku dul yàlla mu daanu daane xale la kon nag fa imma nazhabanna bika fa inna minhum muntaqimuna loolu ngay dund doo ko defut doo dem fukkeel ba nag mooy fokk nga nekk ku fasaa nit ñi kat ku leen bëgg a waar li ngay wax dañ koo war a xam waaye waaraatekat ba la wax yu ne xamuñ ca dara moo tax yonent yàlla Muusaa ba ko yàlla mu ne ko rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waaye waaraatekat xootekat diine bu fasaahut manta andi benn ab jeexital ci discours am waaye fokk nga nekk ku fasaa waaye fukkeel baag benn nag mooy ne da nga amee uslub boo xam ne da nga am façon booy joxe sa uslub waaye léeg-léeg nga fasaa
melokaan yi muy critères yi ma wax yépp dëppoo ci yow ni nga joxe sa discours ba fay yàqu ko sa discours boo koy joxee bul xeeb jigéen jox ko xaqam bul xeeb gone bul xeeb ku ñàkk bul yëkkati ku am ci biir ku ñàkk boo gisee yonent bi discours am bi jàll ba mu ñëwee bokk na ki ñëm njëkk a sóoraale mooy jigéen ñi ne li rijaali nasiibu mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna waaye wal nisaa'i nasiibu mimmaa tarakal waalidaani wal aqrabuuna waaye gis nga discours am bi bàyyiloo na ca xel tamit fuqaraa yi ak masaakin yi wa idaa xadara alqismata ulul qurba wal yataama wal masaakin farsuquhum minhu wa qulu lahum qawlan maarufan waaye boo jëlee sa discours bi ne man borom am yi laay wax ak sooy waaraate sax borom ndomba tànk yeeg ministère yi bu ñëw nga soppi sa discours bi di leen tagg mel ni ku teqalikoog sa sago amuloo benn personnalité borom alal bu ñëwee nga teqalikoog sa sago mel ni moo la bind ku mel noona mënta réaliser dara waaye da ngaa war a gën a yëkkati ñu ñàkk ñi ci kaw ñu xam ñi da ngaa war a gën a yëkkati jigéen ñi ñu gën a dem ca kanam nañ leen den daaneelee discours bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram ma mën a réussir kon nag fukki melokaan ak benn yii képp kuy woote ci diine melokaanoo ko doo am résultat fa nga jëm tamit doo fa yegg na fekk lii lépp ba nga koy def tamit ndigalal yàlla lal ko booy woote te xamuloon ndigal sa woote ba du am njariñ wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi wa siraajan muniiran rek moo ci mën a tegu waaye bi iznihi boo xamul wa siraajan muniiran tamit du mën a xam mukk boo ma toppee suba nag ci waxtu wi ma dugg ak yow ci aaya bi nga xam ne alquran lépp moo ci gën a naqaree fii alquran lépp moo ci gën a naqaree li'raab ni yàlla dugalante jumla ya moo gën a naqaree li'raab alquran lépp moo ci gën a lijjanti moo ci gën a jafee lijjanti maanaa am na yaa ngi koy fekk nag ca suratu maayida aaya 106 ba ci 107 fa nga koy fekk yàlla ne yaa ayyuhal lazina aamanu shahaadatu baynikum idaa hadara ahadakumul mawtu xiina alwasiyati isnaani sawaa adlin minkum aw aaxaraani min gayrikum in antum darabtum fi l ardi fa asaabatkum musibatul mawti taxbisuunaha min baadi salaati fa yuqsimaani billahi in irtabtum laa nastari bihi samanan walaw kaana za qurba loolu mooy nekk suñ dar soob ëllëg bi mooy aay bi gën a naqaree li'raab bëri na ku jàng naxu ba jeexal ibnu malik boo ko li'raaboo aay bi du ko mën a li'raab xanaa mu jàng ibnu buun waaye tamit aaya ji ala kulli haal mooy aaya ji gën a naqaree firi ci alquran bëri na ko mën a firi alquran boo ko tegalee aaya ji du ko mën a firi ni masalan lam yafuutaa ca laxdari gën a jafe ba ku jàng laxdari ñu ne lan lam yafuutaa mooy lan li ana surata wal julusa lam yafuutaa googa nim naqaree lijjanti ci laxdari ni la aaya ji na gën a naqaree lijjanti tamit ci alquran boo ma toppee suba li ñuy gàtt xam-xam ci lépp rek ñu jéem cee jéem kem li ci borom xam-xam yi wax waaye suba ci waxtu wi la doon insha allahu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct